ndax alburax dañoo pare ci côté bépp. ndax bu ñu daan nañ def signature sans ñu woo ay supporters. bu ñu ko defee rek am na lu ñu nar. def ko comme genre lamb. waaw nga xam ne alburax mi ay mag a nekk seen ginnaaw. dëgg la alburax duñ ko ndaw yàlla na leen yàlla defal jàmm. ci barke yonent waaye lamb yëpp dina neex incha allah. ci kàttanu yàlla lamb ji dina neex Cité Liss Ndiago. sëñ bi lan nga si mën a junj rek ñu dem ñu tàllal. xam nga fanee waxtaan nañ su reetaanee rek. Ali du ma waxantu. dëgg la. man du ma mara yi lambatu. mara arnaqueur yi. foo mara yi. bari nañ de. lamb mënu ma la si wax musuma la cee wax loo tegul sa bët. dëgg la. léeg-léeg ma toog ak sama xarit yi sama rakk yi. di waxtaan ak ñoom ci lamb ñaari mbër sëg ñu ne ma sëñ bi ñaar ñi kii daan. ci diir bu gàtt ma wax la si loolu dañ. waaye lamb ju neex a ngoog Ali. Siteu kii Liss Ndiago Ada Fass lamb ju doy waar a ngoog lamb ju neex ndax xam ne mu nekk lamb ju neex. ñaari xare yëpp a pare mystiquement. ñoom ñaar dañoo pare. ñoom ñaar ñëpp dañoo pare mystiquement. waaye ci biir lamb ji dina am ko war moroomam. ndax ni ma déggee ñu waxee si signature yi. duñ bëree noonu. déedéet. Liss Ndiago Ada Fass. lamb ju doy waar sax xam nga lamb jooju moo gën a doy waar ci ñaankat yi pour ñu gis ko lamb Siteu Balla Gaye. lamb Liss Ndiago Ada Fass. lamb ju doy waar a ngoog. ndax ñoom ñaar ñeeg mystiquement dañoo pare. dañoo pare ci côté boobu te fu mu nekk nii. buñ la nee kii mooy daan mun ku la mara bu la wax loolu waxagu la lu leer. diw mooy daan diw. kon daal jël la amagul suñu ñaar. balu tànk la buy dem ak ñëw. ñoom ñaar instant yi xool lamb ji xam nga lu si doy waar. boo demee ci beneen mara dina la ko wax. mën nga xool tey gis Liss daan suba nga gis Ada Fass daan. balu tànk la day dem ak ñëw. ci waaye daal la ma waxoon rek. Liss Ndiago nañ def attention si moom bàyyi ko xel bu baax a baax. waxoon naa ko ca jamono jële ci passé te ña ma xooloon ñi dañ liggéey ak Liss Ndiago ba léegi ñoo ànd ak moom di liggéey ak moom. Liss Ndiago gudduñ toll nii mbër bu ko gën a pare mystiquement Sénégal amul fi ma ko gis. daal ma fa gis mbër bu ndaw ay Balla Gaye de laa fa doon gis. ay Modou Lo kese. waaye bu ñu demee ba guddi ñu toll nii ñaankat yi gën a mag ci réew mi di ñaanal Liss Ndiago xale bii nii préparé nañ ko. moo tax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci làmb ji. ñu bëri nag jël nañ favori bi jox ko Ada. waaye njuumte mën na fa am foofu. làmb jooj noonu xam nga Liss lu tax mu ëpp sens ñu bëri. ndax sax làmb dañ naan jiwa ko mën. xam nga loolu rek sens la. dëgg la. waaye boo xoolee ci làmb yu mujjëm yi làmb yu mujjee bëri nii ñetti làmb si ñeenti làmb. nga xam ne kii fa mu doon ngemb ak fi muy ngemb duñ toll nii sa bokkul. Rawa tey làmb ji lan nga gëm ne sëñ moo koy jeexal bëre. wala dem ñaari jël wala dóor mu daanu. parce que gis nañ ne Liss moom ñëpp xam nañ ne combat am ay dóor mu daanu dafa bëri. non làmb ji. làmb ji du am ñaari jël benn jël lay doon. benn jël lay doon waaye làmb ji du gaaw daal. du gaaw waaw li ñu ko yaakaaree. làmb ji du demee noonu de du jeex ci première song bi dinañ xeex de ci kàttanu yàlla. waaw. waaye ak lu mën di am. ba fii ma toll nii. ba fii ma toll nii. Liss Ndiago jekk na loolu ci làmb ji. Liss waaw. ñi may wax yow nii de bu ñu fi bëree woon moom gëm naa ne mu am ci làmb de. est-ce que. Liss Ndiago waaw. waaw toog na ci lu wóor sax. dëgg la. wax la ba da koy dégager ci signature yi confiance boobu noonu. loolu lay war a ni toog na ci lu wóor. Ada Fass du mën a toggul ci lu wóor waaye Liss ko gën a toog ci lu wóor. ndax Liss ko gën maa mboog Liss woon Sénégalais yi loolu day wane ni Liss mi kat moo gën a toog ci lu wóor. te bañ xoolee loolu lañu gis. lamb jo daal moo ngi suñu kanam Ali. di leen ci waxtaanal bu neexee yàlla. mais Liss li ñu wax si wàllu lamb Liss poids bu mu jël isa arrangé na ko si bëre bi. waaw mais déet. arrangé na ko arrangé ko loolu kay moom ngeen koy laaj. xam nga waxoon nañ ko ci làmbam bële paase. ay daa naan doom ak lii ak lii. wér na mbëri fi nekkoon di naan doom ba jël si roi des arènes. moom kay daa jàpp di poids boobu arrangé na ko. noonu la rek. waaye daal yàlla na ko yàlla defal jàmm defal Ada Fass jàmm ba si jour làmb ja. premier gañ daal. ñaar doomu Sénégal lañ ak lu mën di am. làmb bu ne jaar na fi. làmb bu ëpp coow làmb boobu am na fi. kon tey ay sénégalais lañ nañu fair play. bu làmb ji jeexee ñoo xam ne ñaar doomu Sénégal ñoo nu bëri. yàlla may kenn ki ndam. ñu indi jàmm daal. ndax loolu mën a doxal làmb kanam. coow li day yàq làmb mais defaral làmb. làmb lu ne la ciy dégg violence donte violence am na ci sport yëpp Sénégal. mais làmb lañ ci gën a yàpp. kon supporters yi dañ xam ne lii foofu góor la rek.
sa mbër ni mu la daan bégalee bu daanoo ngeen muñ noonu rek dem ñibbi noonu xam ne loolu la yàlla dogal. mais wàllum raxawaan bi tey ji lan loolu si mën a ñamal si diggante Ada Fass Liss Ndiago pour suñu dugg si stade bi lan nga leen mën a may tuuti rek nga ñamal ak ñoom ñaar. man est-ce que xam nga. Ada Fass lan yëkkati micro bi. Ada Fass su ma ko doon indi. waaw du ñu ko ñëw Liss Ndiago si stade bi. déggal lii lu tax. Liss Ndiago maam ay rawaxaanam dañoo am doole. mën nga leen jiitu si stade bi def li ngay def ñu dugg ci tojal lépp. déggal lii. moo tax Liss Ndiago xoolal lamb yi adversaire mi njëkk ko ñëw si stade bi yëpp lamb yëpp da si am ndam. déggal la. ay rawaxaanam ñoo am doole mën nañ la bàyyi nga liggéey ba def li ngay def yëpp ñu ñëw tojal yàq lépp loo liggéey ñu yàqu. ci ay minutes yu ndaw moom mook Franc foofu noonu dañ fa xaw a nuroo ay bagages. mook Franc. mën nga ñëw fanaan si stade bi bu ñu ñëwee yàq li ñu defoon lépp. dëgg la mais loolu nag ku dul ñaankat mënoo koo xam. ndaw rawaxaan dafa doy waar. waaye Ada daal bu ma ko indi woon bu man maa ko indi man. du ma ko njëkkaloo ñëw Liss Ndiago. yëkkati micro waaw. bu ma ko doon indi man Ada Fass. du ma ko njëkkaloo ñëw Liss Ndiago. si day bàyyi ba Liss dugg ba pare mu day bàyyi ba Liss dugg ba pare mu doog a dugg. bu ñu nee ba war a dugg ci géew bi mu bàyyi ba Liss dugg ba pare mu doog a dugg. mu ànd lu weex wala lu xonk. xam nga lu weex daa gën ci làmb. dëgg la. na boo xoolee ca mag ña la. xam nga soow yàgg na ci làmb. xëy na daa siiw si yenn mbëri rek. waaye soow sarax bu baax ci làmb la tegtal bu baax ci làmb la. loolu mag ñaa ko doon def ba léegi mbëri ku jóg léegi du xëppoo soow. loolu dafa baax ci làmb. te Ada ñëpp gis nañ ni moom ay biram soow da ciy ëpp. loolu lu baax la boo xoolee jàmbaar la xool ci làmb yi mu jógee. ba mu duggee ci làmb ji yeggul te bëri na fekk ay naanaan yu bëri. waaye daal làmb ji foofu noonu bugguma fa sori. bugguma yeggi foofu sa ñaari. mais Liss Ndiago nag ñëwul si Liss. lan nga koy ñamal. mooy li ma la wax rek comme li ma wax ne ci Ada Fass. waaw Liss Ndiago. Liss man daf may yéem. xam nga lu tax. man boo gisee ay combat Liss ma ciy sawar di wax. su ma ko xoolee rek Liss ay raw xaanam dañoo neex a nekkal. dëgg la da ngay gis loo xam ne day daal sa xel. waaw. Liss moom ku la ne parewul gu duñ toll nii wax la dëgg. mystiquement réew mi fu mu toll nii ku su gën a pare mystiquement gis nga ko. Liss yow sa ay bagage su xale waxoon naa ko fi jamono jële si ginnaaw. Liss ay mag a nekk si ginnaaw donte nag staffam ay xale yu bëri nañ ci mais lu dul ñëw stade gën a doy waar ci moom. waaw. dëgg la ñoo ngi lay jaajëfal si Alaye Cheikh borom def. jërëjëf sëñ Ali. lan ngay tàggatoo. waaye di nuyu Sénégalais yëpp di ñaan jàmm ci réew mi. di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye. yaakaar gi sénégalais yi am si ñoom. yàlla bu yàlla tas yaakaar gi. ñoo ngi dégg fan yi benn coow bu ndaw si digganteem ak Ousmane Sonko. waaye yàlla na yàlla def jàmm seen diggante. dëgg la ndax sénégalais am nañ ci ñoom yaakaar. Ousmane Sonko am ci moom yaakaar tax mu joxoñ président Diomaye na votal leen Diomaye. ñu teg ko ci réew mi. kon yaakaar boobu yàlla ko bu ko yàlla tas. yàlla bu yàlla tas yaakaar bi. coow nag mën da ñàkk bañ ak làmmiñ dëkk waaye tawul ñu laalante ñëppay am problème waaye yàlla bu yàlla tas yaakaar gu sénégalais am si ñoom ndax tey li may wax toujours rek su ma toogee sama njaboot yi nañ ñaan ñoom ñu réussir dañ leen tegee ci réew mi ndax am na ñu leen di ñaanal échec waaye bu ñu échecgee ñun ñooy échec ñun ñu nekk ci réew mi du dox kon nañ leen ñaanal ñoom ñu doxal réew mi fu sénégalais yaakaar gi ñu am ba teg leen ci réew mi ñu liggéey fi lu ëpp loolu sax ñoo leen koy ñaanal